ba tey ni ñu leen ko waxee ci direct bi ñu ngi ak ki nga xamante ni moo di tonton Tafa bu riiru tribunal tonton Tafa gannaaw ba ñu la nuyoo jaali la ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo muy moomi Bougane Dany Gueye ñu def tamit nga joxe ay témoignages yi ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. waaw asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk di seetaan. di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. moom it nag xam naa su may témoigner si moom sax du ma mën a noppi. ndeysaan. parce que tey nit sama xarit la man sama xarit. ndeysaan. ma xarit la boo xamante ni publicité boo gis ma def ci télé bi. ci moom mi la jaar. ndeysaan. ndax may fekk ci tournage dafa foo nekk ma ne ko maa ngi tournage mu ne ma bàyyi li ngay def te nga ñëw. ma bàyyi ko mosuma ni ma temps laa lay fay damay pare rek mu jël xaalis bëri jox ma. ndeysaan. ak ñeneen ñu bëri ñoo xamante tey suba dañ maa woo ñoo xam maa leen boole woon ak moom yi. ndeysaan. mu nekk nit boo xamante nit bu baax la woon. nit la boo xamante ni nit boo xamante kenn xamu ko daal ba mu dem nii. donc genre nit yooyu dafay baax Sénégal nit ñoo xam dañuy def lu baax te duñ ko wane. mooy moom yi kon ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana. yàlla wuti ko ci njabootam bi. te lépp loo xamante ni daal mi ngi ko doon def ci àdduna bi yàlla bu mu ko rëccu. amiin incha allah tonton Tafa nga jot a liggéey ak ki nga xamante ne nii moo di moomi Dany Gueye comme ni nga ko waxee. yan jikko wala yan qualité nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo. non xam nga qualité moom du weesu baax. waay. qualité du weesu baax mandu ba pare soo ñëwee di liggéey. lépp loo xamante ni si côté publicité moom nit da koy warloog yow. da koy def. ndeysaan. moom it du bëgg nga sonn moom it du bëgg nga sonal la moom bu la tegee benn place. bu fekkee foofu dafa tàng sax day am problème. ndeysaan. donc nit bu mel noonu ci ay liggéeykat ci côté bi muy liggéey vraiment nit bu xaw a jafale ci milieu bi nekk. donc man à travers Marème bi nga xamante ni mannequin la woon. man ak moom wax dëgg yàlla sunu xarit la yoo xamante ni kenn mënuñoo wax si moom daal wax dëgg yàlla. ndeysaan. tey xibaar bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw waaye dal ci kaw sénégalais yi yëpp mën nañu xam naka rek nga ko yégee. waaw man dama yeewu rek après sama soxna si ni ma yëg nga ni sa xarit bi dafa gaañu ma ne ko kan. mu ne moom ma ne ko non. ndeysaan. parce que man temps yële maa ngi ko doon woo. ñëw naa ba booru këram parce que ma mun tournage foofu ma koy woo. waaw. après si laa yëg ni nekkul Sénégal quoi. kon mujj woon yëg feebaram ak yooyu. non mujj ma man dama déggoon dafa tukki rek mais bon tey bi mu gaañoo laa doog a xam ne dafa feebaroon. waaw en tout cas daal nit ku baax dem na. ndeysaan. nit koo xamante ni vraiment ñun mbokk ñi mu doon liggéeyal. nga xamante ni comme ni ma ko waxee publicité boo gis dafa tonton dafa def ko rek. ci moom mi la jaar vraiment àqu liggéeykat moom da ko doon doxal ba mu mat ak xam ak diggante doomu aadama da ko daan matal ba mu mat. parce que tey nit mën na nekk sa patron di la liggéeyloo benn affaire. te boo ñëwee mu lay wan ni moom patron la. mais moom it bu nit ñi toogee ci kaw chaise moom ci suuf lay toog. ndeysaan. bu nit ñi solee ay dàll mu def tànku neen lépp pour bëgg liggéey baax bëgg wan ni liggéeykat bi moom mi ngi lay mettre à l'aise ba mu la ne moom nit kese la quoi. dëgg la. waaw jikko yooyu moom xam nañ ko ci moom bu baax a baax. d'accord tonton Tafa xam nañ temps amul waaye nañ la bàyyi nga jébbal sa njaay ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan wala sax ki nga xamante ni moo di yaay ci ki nga xam ne moo di moomi Bougane. waaw moom ñu ngi koy jaale particulièrement jëkkëram di Bougane. di ko jaale yaayam mi nga xamante ni xam naa ni nit ku gëm yàlla la. ndeysaan nit li yaay la boo xamante ni ndogal bu ko dalee tam dafay xam ni yàlla moom moo ko indi woon moo ko yóbbu. di ko jaale Wally Seck mi nga xamante ni mbokkam la di ko jaale képp koo xamante ni xaritam la woon surtout Pendo Gisé mi nga xamante ni moom lu mu wax moomi donc ñu ngi koy jaale di ko jaale Marème di ko jaale képp koo xamante ne daal xamoon na ko parce que tey dafa mel ni Sénégal gi yëpp ñoo bokkandoo benn statut ñoo bokkandoo benn liñ dugal TikTok donc nit ku baax koo xamante ni nekk na fi ba dem te kenn mosu ko dégg si lu ñaaw daal mooy moomi. d'accord tonton Tafa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow tamit di la ko jaale bu baax a baax. jërëjëf si ngeen seen wàll d'accord ñu nekkoon ak tonton Tafa bu riiru tribunal moom tamit mu doon joxe ay kàddu seede ci ki nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo di moomi Bougane Dany Gueye dañuy xooli keneen koo xamante ni tamit mën na joxe ay kàddu seede ci moom.